sallallahu alayhi wa sallam tere woon tere yooyu yi la sëñ bi yeesalaat kon sëñ bi indiwut tere yu yees indiwut digle yu yees ndax kiy digle woon na ba pare wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni moo tax mu soññe ca ba pare na ca keroog bañ ko gisee ba biñ ko noppee gis amul ab yëngutu budul jaamu yàlla kenn gisu ko ci leneen te loolu mooy tënku ci ndigal li suñ borom yi moo tax mu sañ a wax ni lu neex yàlla neex na ma ndax daa fekk la neex yàlla mu sañ ca ndax lan mooy faaraxtu iblisa wa jamii al mafasid la samtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamii al masalih ci itam ci jikko yi salbul ixtiyaar mooy bañ a tànnal sa bopp dani saytaane mooy say tànneef waaye liñ la tànnal moom saytaane amu ci yoon alxayru fi maxtiira lakum te liñ ñu tànnal mooy li suñ borom tànn jox ko seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko moo tax ab murit amut sañ-sañu di xoolaat leneen di tànn ndax tànnal nañ ko ba pare daa mel na war a mel ni aw fas wuñ takkal ay lonet li yëngutu ci kanamam yoonam nekku ci fiñ ko jëmale rek fa la war a jëm mu bokk ci itam ci jikko yi salbul ixtiyaar mooy bañ a niigal tarkul i'tiraad mooy bàyyi jeexi jaaxa lii sëriñ bi wax lu tax fan la ko teg loolu ab murid du ko def su fekkee sëriñ ba mat na sëriñ ndax sëriñ bi du digle lu dul lu yàlla digle akub yonentam du tere lu dul lu yàlla tere akub yonentam sëriñ bi daf lay wommat jëme la ci sa borom loolu mooy jikko yi murid war a jikkoo te mooy woyof nangoo muñ yaatu tabe lewet ak gore ak dégg ndigal yooyu mooy jikkoy sang yi nga xamante ni sëriñ bi doon na ko jëmbat ci mag ñi di ko suuxat ndax jikko dañ koy ji di ko suuxat moo tax wolof ni jikko mooy dangay samp par benn di sempi yu bon ya melokaan yooyu bokk na ci melokaanu murit sëriñ bi nag di ab jàngalekat bu am pédagogie ku mën a jàngale koo xamante ni capacité intellectuelle am neexuta nat koo xamante ni tam pédagogie am ci enseignement ba léegi jamono dabagu ko ndax bi nga xamante ni mag ñi riir nañu wuti ko ndax mag ñi am na ci ñoo xamante ni at yu néew la leen sëñ bi mage am ci ñoo xamante ni mook ñooma maase ay at am ñoo xamante ni ñoo ko féete ak mag te sun borom jox ko ndigal ni ko yaral sa gaañi ci yitte ju kawe foofa lam njëkk a jëfandikoo rek mooy ni mu bëgg mag ñi mel ni moom danay mel ba pare yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba noppi bu ko defee boo leen xëccee danañ ñëw melokaanam woow yi mu mel moo gondi mag ñi fees dell seen xol ba fu mu teg tànkam ñu daw wuti ko
moom it mu leen di fàggul li muy fàggul boppam muy fexe bañ naan ci cofeeluk suñ borom nga xam ni gisatuñ dara lu dul yàlla lépp lu ñu xool yàlla lañ cay xool képp ku ñuy jëflanteel suñ borom la ñuy indi mu toog mu teew ñu cay bàyyi xel ak suñ borom ji ndax bokk yi kat képp koo xamee sëb sëriñ daa bind ab leetar jox la da nga fonk leetar ba ndax mbind ma kon naka ngay mën a sàgganee mbindeefum yàlla leen itam ni néegub wilaaya ñeenti keno la am sumtun wa joon tawilun baadahu zaharun wa uslatun an suyuuxi bil isarat noppi ci abaatilul kalaam mu teel leen a xamal ni leen ni képp koo xamante ni bàyyi woo werante ak dàggasante góor yàlla yi raw nañ la te dootoo leen dab ba mukk moo tax ñi miin magi sëñ Tuubaa koo ci musa toogal bu jàngul alxuraan jàngul xasida waxtaanewut baaxuk sëñ Tuubaa mën nga faa toog ba jóg doo dégg kàddoom ndax dañ leen a yar ci noppi ci abaatilul kalaam ndax daf leen a xamal ni leen nit gimiñ ba ko suñ borom di bind tudd yàlla tax làmmiñ ba ko suñ borom di bind tudd yàlla tax ak wax farata kon ay caaxaan ak mbóosóor taxutoon suñ borom bind ko mu boole woon ci yar bi itam di leen xiifal ndax regle dafa jafe regle daa jafe moo taxoon mu leen doon xiifal sëriñ bi teel leen a xamal ni leen bakkan moom mbaam la mbaam nag boo ko bëggee yar da ngay fexe ba wàññi xont ba boole kook di ko sëf lu tiis nuut lay def moo tax sëriñ bi bokk ci jumtukaayam yaram ak joxol wasat mooy xiif di leen sant ay koor lekk di fa nekk te du leen ko jox di leen wàññiloo tib yi di leen ci soññe te fi muy jaarale boppam foofu lay jaarale mboolem ñi nga xamante ne nii ñoo ànd ak moom di leen teg ci it ci ay xeeti naafila yoo xamante ne nii duñ am jotug ne ci la neen boo xoolee ku mel ni sëñ Mor Jaara ñun la téeméeri rakkaa la daan naafila kooku du faat farata ndax li mu tegoo ci sunna rek néew na dangay wàññi ay baaraam ñi ko tegoo ngay xool sëñ Daam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan lay naafila te ñaari rakkaa la koy def bu ne fanweeri isim kon kooku du fooyee farata sëriñ Daaru Xasan Njaay téeméeri rakkaa la daan naafila kon kooku du fooyee farata sëñ Mataan Mbay Kéré téeméeri rakka ak fanweer la daan naafila naka noonu ak ñeneen mag yoo xam amuñu woon jot lu tax mooy sëriñ bi moo leen teeloon a wax ni leen ni na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ab tëraaye nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëggul woon a tëdd ndax loo gudd fan da nga tëdd ci biir bàmmeel lu ëpp loola te yàlla du jublu ci say mbir te foofa dara du la fa jariñ lu dul li nga doon kurkuri di ko liggéey fii ci àdduna moo tax mu teel leenoon a xamal ni leen in ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi man amila salihan fa li nafsihi wa anna laysa lil insani illa ma saa ba pare na ca xamal leen nag ne leen wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuna teeloon leen a xamal ne leen alali àdduna ak lu mu bari buñ ko boole la dajale woon lépp takk ko ci saaku jox la nga tëye ci kimi ju saaku ko boo nelawee fàtte nga boo dee ñàkk nga kon li ngay jariñoo bu ëllëgee lool yi ci nga waroon a góorgóorlu teeloon leen a xañi nelaw itam ay nelaw
ndax dañuy wax ni nit bu fekkee daa dund juróom benn fukki at yoo xamante ni bis bi set mu nelaw ci juróom ñaari waxtu, ñaar fukki at yi da koo nelaw. ñaar fukki at yooyu yi nga nelaw mu des ñeen fukki at yi fukki at yi ak juróom ñett lislaam toggu la ci jëf mu des ñaar fukki at ak ñaar yooyu la ca sell loolu la suñ borom di nangu. loolee mu nangu loola moo lay yor bu ëllëgee ca dund ga amut fu mu yem. kon ku tala yaataa yumbe yaa ko tal, waaye du am murit moom, murit bu xam li muy topp. ndax liñ ko digal mu war koo def xajut ci lim fi war a nekk, waaye da cay aj yitteem rek akuk farloom yërmaande yi suñ borom gàttandu ko mu dolli ci nag beru. ndax nit ñi li ñuy bari ñu ci ëpp baaxuñu, te li ñuy bon bëgguñu ku leen gën. te nit ñi ci bari demuñu. moo tax sëñ bi waxoon ni wa rufqatun wa huwa ixwaanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqi fil uxuwaat. mooy dem seeti ay àndandoo yoo bokkal pas-pas bokk fu ngeen jëm nga nekk sa biir, ndax li ñu bëgg beru am ko yombut, li ñu bëgg a mucc itam beru mucc ci yombut. te misaal mi rek mooy buñ la mayoon tey ab benn gàtt takk ci buum nga bëgg ko yóbbu, da nga sonal ko mu door a dem. waaye boroom téeméeri gàtt mbaa junni mën na laa jiitu fa nga jëm, gën laa noppalu itam, te mbooloo maa ko waral. moo tax ànd bi mënta ñàkk. te loolu bokk na ci yarinu sëriñ bi, yaa rabbi ij'alil muridina maha fi hisnikal xasini wa samla ijmaa. suñ borom maa ngi lay ñaan nga booleel ma sama taalibe yépp ci benn buum bu kenn faccat, te nga defal ma leen ci sa tatalu ñoŋ li nga xamante ni lu ci dugg raw na. te loolu mooy na jayta man bi yataallaqo maan min as-sayatini fa sukrismaa. musal nga mboolem ñi aju ci man ci saytaane. kon maa ngi lay biral sama cant ci mboolem saytaane ya nag min as-sayatini. loolu socc biir mbooloo mi moo la koy may. lu mel ne kuréel yi nga xamante ni nii yàlla rek lañ ciy waxtaane ak i gaayam. képp ku ciy dëpp sam nopp te nangoo déglu, te la ngay dégg nga nangu koo jëfee, bu ñuy tudd ña baax des na la tuddaale. loolu bokkoon na ci yarinu sëñ bi. moo taxoon muy wax ni dara kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. man amila saalihan fali nafsihi. mus na koy firil mag ñi wax leen ni leen man amila saalihan fali nafsihi, ligoog yi ñu nafsi ba. wa man asaa fa alayha, laam goog yi ñu maas ci kaw. fali nafsihi, laam gi ci suuf lañ ko maas. wa alayha, laam ga ca kaw lañ ko maas. mu ni képp ku def lu baax day soppi ko ab waruwaay nga war ko mu yóbbu la fa nga bëgg a dem. waaye képp ku def ab safaan day soppiku lu xasaw ñu yan la ko muy sottiku ci sa kaw, koo jub mu daw te du ngeen mën a tàggoo. moo tax ñu maas ko ca kaw, dañ la koy yan. bii nag day soppiku waruwaay nga war ko. jàngale mu leer lay jàngale. moo tax nu war a delluwaat ci téere yi. saytaane nag danoo nax. mooy nit ñi bu ñuy waxtaan dañ naan la sëñ Tuubaa newut ci ay téere. sëñ bi moom newut ci téere, waaye lim bëgg nu xam ko ci téere yi la ko def. te mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal. nañ delluwaat ci li mu wax ñu gëstuñu ko. léeg-léeg nga gis murit boo xam danaa la jàng naa tey téeméeri maraaxib, te xamul la ca tasawudu sixaar, xamul la ca jawharun nafis. ay kuris gi naa la man bisiri rek lay jàng, te xamul la ca mawaahibul xuddus. yooyu yu bees la yu ñu indil, waaye bokkul woon ak mag ñi nañ ko doon doxale. déedéet
yooyu yëpp gannaaw bi la sosu. moo tax nag nu war a dellu gannaaw xoolaat njàngalem sëriñ bi ak mag ñam àndaloon nañ ànde woon ak moom mu bàyyi ko ca loola mooy ak taalibe. toujours damay wax ni président de la république moo tax nuy maaj, waaye maaj nag président du ko jàngale, soldaar ba jiitu ca quartier ga moo koy jàngal moroom ya. ak taalibe ci sun mbokki taalibe yii lañ koy jële, muy mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo daroon sëñ bi, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Daam Abdourahman Lo, Cheikh Ibrahima Diop Almashari, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe, Cheikh Issa Dianno, sëñ Siré Lo, ak mag ñooyu ñëpp nga xamante ne nii lañ doon jëfee sëriñ bi nanguloon na leen ko, ànd ci ak ñoom. loolu mooy ak taalibe bi, te loola diiney lislaam dong la, dara génn ci njàngalem lislaam. lépp lu ci génn njàngalem lislaam nag laneen la tudd. moo tax mu ni leen sëriñ bi waxoon ni ñage naa leen alxuraan ak sunna, lépp lu nekk ca gannaaw ñag ba di leen woo bu leen ko wuy ji. noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi balu àq ñëpp, yal na suñu borom defal yërmaane ak njëggal barki Cheikhul Khadim. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw kay jërëjëf Cheikh Ahmadou Nguerane, jërëjëf ci waxtaan wu am solo wi, tegu ci xam-xam bu leer macha allah, ak it ay dalil yu leer a leer macha allah. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu daayira génération soppey Serigne Sam Mbaye yëpp, rawatina ci njiit li nga xam ne mooy Serigne Djili Diaw Sam macha allah. xam naa comme ni ma ko waxee woon rek, dañuy daal di ubbil antenne bi kenn ci kilifay jataay bi di Serigne Ibrahima Fall, moom it di jàngalekatu alquran. bu ko defee mu dugg indi ñetti laaj, Serigne bi tontu ci. bu ko defee it ñu ubbi antenne bi, ku mel ne sëñ Maama Jaañ mi ngi doon wax ne moom it amaana am na ay laaj yu mu bëgg a dugal. bu ko defee ñoom it ñu ubbil leen, ñu dugg indi seeni laaj incha allah. ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm ci waxtaan wu am solo wi, waxtaan wu kawe wi lool macha allah, tegu ci xam-xam bu set, xam-xam bu leer, ak it kàllaama gu dëggu macha allah. jërëjëf sang bi, jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax a baax. di santaat di gërëmaat bu baax sëñ Madické Dieng Sam mi nga xam ne moo ñu boole ak yow, ñu dalal la ci daayira soppey Serigne Sam Mbaye yi macha allah. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa daayira génération soppey Serigne Sam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi suñu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa daara ji di Serigne Maam Cheikh Mbaye xalifa Serigne Sam, di ca teg Baye Djili Diaw Sam mi kilifa daara ji yëpp ak kilifa yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. di jël suñu nuyu siyaar bi di ko jox Serigne Ablaye Cissé Sam mi ñu fekk ci buntu bi rek, muy su bokk ci jëwriñ yi, ñu mu tasaareel ñu ko ci mboolem jëwriñ yi. ñu ngi am mbégte bu baax a baax nag ci dalal gi nga xam ne moom lañ dalal borom xam-xam bi tey, cam wax ju rëy joo xam ne yàlla def ci ñun nopp yu dégg ak cër yu topp. waaye waxtaan wi matale na lool liñ ci yaakaaroon lépp am nañ ko tim. xam naa laaj yi dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek. laaj yi ci jëkku rek kon mooy li ñuy njëkk a laaj mooy kon ginnaaw sëriñ bi nii la tërale yoonu murit, nii la maanaam sosut dafa sof léegi nii sëriñ bi jàngalee ak nii sëriñ sëñ Ahmadou Ndiaye ngi daan jàngalee leerale yoonu murit bi, léegi soo ko jëloon tey dëppale ko tey ak nii murit gi mel, ban jàng lañ ci mën a am, ban jàngat lañ ci mën a am ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Touba jàngalee ak nii ko sëñ Ahmadou Ndiaye ngi daan waxe muy wax ju leer joo xam ne nii ni mu wax ne mag fu mu nekkut ay waxama fa nekk. ndax murit gi léegi ni muy doxee nii moom la war a doxe wala murit yee soppeeku wala dara, ak tim jaayante maanaam nekk murit lii tax a nekk murit ginnaaw bi ñu sëñ Ahmadou Ndiaye ngi daan xamalee murit lii tax a nekk murit, ndax da ngay ñëw jébbalu ci sëriñ bi wala da ngay jël wird wala dara. ci wàllu mbindum sëriñ bi cim liñ ci bëggoon a laaj rek mooy, xam nga dafa am loo xam ne lu mel ne ay tasawudu sixaar masaalik xeet yooyu day jàngale ci diineeg maanaam fiq ak tasawuf ak yooyu,
waaye ndax loolu ci xasida yi ndax am na xasida yoo xam ne sëriñ bi dafay nettali ay kii maanaam ndax ñu xasida yooyu dañ ko war a jël teg ko di wane ne sëriñ bi moo def nangam wala ñu jël xasida yi nga xam ne sëriñ bi dañu ciy sant dañu ciy digal di ñu ci tere taxawaay boobu daal ak leeral googu bëggoon naa bu ma ci mënee amuk leeral xëy na mbokki taalibe bu ñu ñëwee danañ gën a comprendre laaj bi maanaam li ma bëgg a laaj mooy ci mbindum sëriñ bi ñaata xeet la ak ban la ci gën a ban la ci taalibe yi gën a mën a jariñoo ak niñ koy def wuteeg niñ koy defee léegi ma joxe ci misaal maanaam tey ko lu mel ne tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati niñ koy jëriñoo ndax foofu la place am la ñaari baan ñette ñu ne la tuuba di abdin muridin wala ba mel ne wa kullu man bi yata'allaqa najah min qadari dunya fi yawmi najah ak kullu muridin bi yelu su yasxadu fa innahu min al azam mubahadu maanaam fi ko murid yi dugal wala ñu bari ci ñuy waxtaan laa ëpp ñu ëpp ci ñuy waxtaan fi ñu koy dugal ndax foofu la wala dafa am lu ko jiit lu moroon a topp wala dara daal ci njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ci wàllu laaj ci suñu laajoon sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ndax yoonu murid yëngu-yëngu bi ni mu toll ndax doxee na noonu maanaam ni sëriñ bi jàngale woon yoonu murid ak mag ñi ni ñu teeloon a maanaam yitte jiñ amoon ci jaamu yàlla ak sañ ci ay dëkk ak yitte jiñ amoon ci at yu néew rek maanaam at yu ñëw ñu tasaare yoonu murid ba nit ñi xemmeem ko ak léegi boo ko comparé ak léegi yoonu murid ni mu mel nga xam ne ndax ni muy yëngoo maanaam ni yëngu yi mel ndax dox gi mel na ko ndax doxin wi gaawee na noonu wala yaatoon na noonu maanaam yëngu-yëngu bi ci boppam ndax doxin wi yaatoon na noonu ndax man damay seetlu ne kon côté yi ñu dëkk nii côté yi ñu nekk nii ñun fu mel ne Ziguinchor nii boo romboon Ziguinchor tuuti dugg Bissau diggante Bissau ak Mali yooyu dëkk yooyu rek am na ci dëkk yoo xam ne boo demoon tudd sëriñ bi sax duñ ko xam ndax loolu bokk na ci doxinu yaatu wala doxinu gaaw wala dafa jéggi dem ba Europe ni ñu koy wax naan yoonu murid dem na Amérique dem na nangam ci dëkk yi ñu gën a jege nga xam ne jàpp naa ne am na liggéey boo xam ne nii xëy na waroon nañ koo xawma ñan ñoo ko war a def nag su dee laaj bi jub na ngir ñu mën koo jariñoo au lieu ñu yem ci rek jël sëriñ bi yóbbu ko États-Unis wala yóbbu ko Espagne wala dara fekk am na ñu dendal ñoo xam ne mën nañoo jariñu ci sëriñ bi ci ñoom xamuñu ko sax man xam naa ci expérience bu baax a baax ci àllub Casamance bi ñu nekk dëkk am na dëkk yoo xam ne diggante Guinée Bissau ak fii boo fi duggoon di wax sëriñ bi sax tey duñ ko xam ndax kon yëngu-yëngu yoonu murit ak ni mu yëngoo noonu la avancé wala déet. sama laaj bu mujj nag balaa xam naa sama ñetteel laaj wala ñeenteel bokk ci di jéglu bu baax a baax ndax dañ cee amoon ndigal amoon ci yéene bu baax a baax waaye wax dëgg yàlla liñ bëggoon a leeral li ci ëpp leer na ci ceexita ci jukkoy murid da ngay wax da nga ciy tudd sumtun wa juuxun tawilun baxdahu shaarun wa uslatun an suyuxin bi salaati arkaanu bayti jamil xami arbaatun bi yu assasu bunyaanul wilayaat bi nga koy jàngale muy noppi ak xiif bu digg doomu ak fogu ak jaxasoo ak beru léegi nag dafa mel ne est-ce que man dafa mel ne mooy seetlu murid yi ci ëpp boog dafa mel ne contraire bi moo am léegi par exemple boo jëlee sumtun nga ne noppi dafa mel ne murid coow li dafa bari léegi ba yoon wi kenn ku ne ngi wax maanaam dafa mel ne yoon wi kenn ku ne amuy wax daal ndax ñun waa Touba nangam ci télé yeeg rajo yi ñëpp mel ne nit ñi dañoo am ak boyal guñ leen boyal loolu ban gis-gis nga ci am. ñaareel bi mooy juuxoon tawil xiif bu digg doomu tim ndax nit ki mën a jaamu yàlla dafa mel ne léegi murid yi dañoo boole ci murid lekk gu bari ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan diw de ku jàmbaarale ci xeeti lekk yi ñu daal koy dëkkal ci ne cosaanul nangam damay bañ a tudd tur ne xanaa waa kër diw la ndax ñooñu jàpp nañ ne ñu mag a mag cër bu ñu am ci murid gi ndax loolu tim du njuumte foogu moom waxatuma ko daanaka nelaw duñ ko def bu dee ons la beru gi tim léegi jaxasoo gi comme ni nga ko waxee noonu au lieu ñuy jaxasoo ci ñu am njariñ waaye dañuy jaxasoo ci kuréel yoo xam ne nii yow sax léeg-léeg nga taxaw di xool di jàngat ñooñu li ñuy woote ak murid la moom lañ ko tuddee yow boo taxawee di xool da ngay yow sa bopp da ngay posé wu question sax ndax da nga naan man ndax murid laa bu dee lii mooy ak murid ñu ngi ziarawaat bu baax a baax di jéggulu ci laaj yi bu dee xaw naa gudd waaye dañ cee amoon ndigal rek xam naa mbokk yi taalibe yi mbokk borom xam-xam yi buñ ñëwee laaj yi dana gën a leer ñu ngi ziarawaat waa daara ji yëpp nag di am mbégte lool di wax ne wallahi asim am nañ xol bu sedd lool ci sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan di ko ñaanal yàlla ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne
fuñ gisee seenu audio wala seenu vidéo rek dañ koy bëgg a lire ndax jàpp nañ ne njariñ liñ ci am ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax ñu ngi ko ci ñaanal yàlla bu baax a baax na yàlla gën koo kàttanal gën a leeral xam-xam gën a yokk gën a leeral làmmiñam bu baax a baax ñu siyaare bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax kay tey alhamdulilah tabarakallah waaw murit gi mooy ni sëriñ bi jàngale loolu mooy yoon wi àgg na fa mu jëm amut benn pakk amut benn dëng-dëng liimaan la ak lislaam ak lihsaan wu tënku ci tasawuf li may faral di waxal nit ñi rek mooy kii dox ci yoon wi aw doxinam mën naa bañ a jub waaye yoon wi moom àgg na fa mu jëm doxinam wu ñàkk jub woowu yii nag la sëriñ bi bëgg mu tege ci yoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu moom la sëriñ bi bëgg ñu ni nocc ci kaw yoon wa waaw talxiis nag du sagos koy dox waaye dañ koy delloosi moo tax nu war di fàttali moo tax nu war di jàjjee moo tax nu war di waare moo tax nu war di fàttali taxawaayu sëriñ bi sëñ Moussa Ka ni waa jële Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani ngal la Moussa bul fàtte Seex Bamba ci dunya bu la fàddoo nag saxal ci lam santaane na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët mi ngi lay gis te bawul ak saytaane